dellu doole lancé waat appel rek ci Ndour chaîne YouTube bii ngeen di seetaan man nag duma borom Ndour moo ko moom te yàlla dogal na ci moom ngeen di jotee njàngale yii su ko filmé wul woon dugal ko du ngeen ci jot ci daara ji lay yem mu am na quelques jafe-jafe matériel doon ci sàkku seen ndimbal waa daara ji sax dañ cee war a yëngatu ñoom tam lu ci waay mën a jàpp ba mu am matériel yu baax mën a filmer film bu baax bu leer dugal leen ko ngeen koy jot sans problème am na ñu ci jot a yëngatu sama sëriñ El Hadji Malick ñu ngi koy ziyaare de passage di wax na jot nañ yónnee bi ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla fa mu nekk yàlla may ko jàmm ak mu jox xéewal am na ñeneen ñu signalé wu tamit am volonté mais incha allah yàlla na ko yàlla yombalal ak waa daara ji yëpp képp ku ci bëgg a yëngatu rek. asalaamaaleykum mbokk yi képp koo xam ne bëgg nga jàppale Académie Asrar sa numéro baa ngi nii ci kaw 77 666 53 72 ngir ñu gën a améliorer gën a defar son yi gën a defar image yi wut jumtukaay yoo xam ne mucc ayib di leen ziar di leen ñaanal jàmm tawfiq ak barke. Summa salatu ala Sayyidina Muhammad wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Je salue tout le monde. maa ngi nuyu sama sëriñ yëpp seen taalibi la sama jàngi soriwul damay wax ko si hasbunallah wa ni'mal wakil xam nga hasbunallah day aal day jox ko xaalis mais si nga wax ko nit mu wur di hasbunallah comme day wax ko astafurlah 100 fois et salatu ala nabi 100 fois mu attaqué hasbunallah am na ñaari aaya si c'est côté protège dina jox mais si c'est côté am di nga ko allazina qala lahum nasu inna nasa qad jama lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu nga commencé hasbunallah wa ni'mal wakil 450 da nga def 50 et 400 loolu moo yoon normal mais si nga wax ko nit yi mu wur di hasbunallah day defal salat téeméer astafurlah téeméer salatu ala nabi téeméer mu attaqué hasbunallah mais si nga bu ko hasbunallah mu am doole da ngay jàngi ayatu boobu si nga àggee hasbunallah mu suratu tawba allazina qala lahum non c'est que deuxième mot Ali Imran waaw Ali Imran suratu Ali Imran deuxième bi peut-être moo suratu kii ni suratu tawba mais maa ngi ñëw voilà yow xam nga ayatu boobu mais maa ngi ñëw foofu bon loolu ça c'est côté am nga bëgg am xaalis yi au niveau de astafurlah hasbunallah wa ni'mal wakil si nga defee astafurlah téeméer salatu ala nabi téeméer yaa kaafi si nga defee bii ne hasbunallah wa ni'mal wakil tu fais 450 nga boole bii yaa kaafi yaa azizu yaa kawiyu yaa latif 450 boobu pour am xaalis yi si côté hasbunallah wa ni'mal wakil loolu leer na voilà si mais bii nii si mu motel bala nga àggee fii da ngay àggee ayatu bi fanqalabu bi ni'matin wa fadlin minallahi lam yamsasuhum suu wa tabawu ridwana wala zul fadlil azim nga def juróomi ñaar loolu moom yoon am xaalis bon si fekkee naa da ngaa bëgg protège léegi
yoon boobu laa indi 450 mais am na yeneen nombre moo ëpp 450 mais 450 moo gën a yomb mais si nga bukk nga aal chaque julli nga defal ko si nga defal une semaine si nit mu tooñ la day am problème même si nga mere day am problème comme nga defal une semaine chaque julli da ngay defal nii waxuma bii de chaque julli nga defal 450 mais c'est même manière allazina qala lahum nasu inna nasa qad jama'u lakum faksawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil da ngay defal 50 wa in yuridu moom moo nekk suratu tawba an yakdawu ka wa in yuridu an yakdawu ka wa qul hasbuka Allah huwa alladhi ayyadaka bin nasri wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim lan law anfaqta ma baynahum walakinna anfaqta baynahum wala allafa baynahum wala allafa bayna qulubihim ak aya Allah azizun hakim bon ayatu boobu mu suratu tawba chaque intervalle da ngay jàng ko si nga jàng 50 nga jàng boobu 3 fois si comme ayatu boobu daa gudd loolu moo tax indiwuma ko fi voilà loolu moo tax ma waxo ayatu bi si nga lire da ngay gis ko si alquran allazina mu suratu al-imran beneen bi ma wax ni mu suratu tawba chaque 100 da ngay dugal ayatu boobu 3 fois wa in yuridu an yakhdawuka fa hasbuka Allah huwa alladhi ayyadaka bin nasri wa bil mu'minina wa alafa bayna qulubihim law anfaqta ma baynahum walakinna Allah alafa bayna qulubihim innahu azizun hakim ya ayyuhan nabi hasbuka Allah man tabaka minal mu'minin voilà foofu la day yem dégg leen boobu ayat boobu da ngay indi 3 fois boobu ça c'est côté prothèse voilà chaque 100 tu fais 3 fois inchallah defal ko une semaine même une journée si nga defee après chaque julli da nga gis résultat sa yaram day oyof ou bien nga defee fii 3 fois benn jotaay ou bien 5 fois benn jotaay nga defee 450 benn 450 ñaar si comme si fekkee na amul jot defal ñetti yoon benn place inshallah day Allah loolu baax na merci laaj voilà si nga pere si hasbunallah nga soog a dóor bi voilà yaa ngi si j'ai mis 450 voilà waaw du ko boole si nga pere bii nii après da nga égal duwaw boobu parce que si nga pere bii nii xam nga da nga dagg wax nga alladina qala lahum nasu inna nasa qad jama'a lakum fakhshawhum fazadahum imanan qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil tu fais 50 400 si après fanqalabu bi ni'matin wa fadlin min Allah lam yamsasuhum su wa tabawu ridwana Allah wala zul fadlil azim tu le fais 7 fois après nga dóor bi voilà après nga dóor bi voilà ah bon non bii nii yaa mais am na grand nombre mais loolu sëriñ ñoom ñoo ko moom nombre boobu non grand nombre macha allah loolu garaaw na bon loolu leer na bon maa ngi di basmala ko day jox ko ouverture di fait bismillahir rahmanir rahim amwal dunia nga jàngi basmala si nombre boobu bismillah di fait 114 114 rahman 114 rahim 114 après nga boole yëpp bismillahir rahmanir rahim 114 bala nga génne inshallah da nga am ouverture voilà da ngay dagg bismillah dagg bismillah nga defal ko 114 ar-rahman 114 ar-rahim 174 amwal dunia 174 bismillah 174 ar-rahman 174 ar-rahim 174 après nga boole bismillahir rahmanir rahim aral ma bindi
leer na ça c'est bon bon après boobu tout cela c'est des ouvertures Yacine day defal encore mais Yacine boobu xam nga damay expliquer mais du ma mënu bindi ko fii da ngay jàngi Yacine chaque suba bala nga wax ak nit nga jàngi Yacine nga àgge illa rahmatan minna wa mataan ila hin nga defal ko téeméer allahumma salli alal mawsubil kiram wal judi téeméer nga romb nga jàng ko salaamun qawlan min rabbir rahim téeméer nga yegel suura bi benn yoon rek essay boobu si nga defee loolu de saa suba day neex de la plupart ce que damay jox ko damay defal naa ko gis naa ko ila rahmatan mina da ngay commencé mataan ila hin nga jàngi téeméer voilà nga jàngi Yacine si nga àggee ila rahmatan minna wa mataan ila hin nga taxaw foofu nga defal ko téeméer nga motal foofu allahumma salli alal mawsuuf bil kiram wal juudi nga defal boobu foofu téeméer nga continuer lire si nga àggee salaamun qawlan min rabbir rahim nga defal ko téeméer si nga defal boobu téeméer nga soog a eggal suura bi saar bi benn yoon rek deuxième bi salaatu bi doo ko def salaatu deuxième salaam xawlan min rabbir allahumma salli alal mawsuuf bil kirami wal juudi waaw boobu ma ne ci deuxième di nga ko def deuxième ban benn yoon la benn yoon non c'est-à-dire xam nga première bi bu jàngee aaya bi 100 fois dafay continuer ba ci salaamu xawlan j'ai dit xam nga même ma wax la benn affaire même jàngul Yacine defal ila rahmatan minna téeméer avant que nga wax ak nit suba nga tekki salaatu allahumma salli alal mawsuuf bil kiram wal juudi sans lire al Coran mais dem si nga bëgg mu fort xam nga Yacine daa fort voilà si nga bëgg mu fort loolu moo tax da ngay jàng Yacine mun ngaa jàng sans Yacine mais léegi ni si nga jàng Yacine da nga si nga pere ila rahmatan minna wa mataan ila hin da ngay takkale salaatu boobu salaatu ku baax la mataan ila hin nga indi salaatu alal mawsuuf bil kiram wal juudi après nga dem ba salaamun xawlan min rabbir rahim nga répété yëpp 100 yëpp 100 voilà nga répété bala nga continuer après nga continuer si nga àggee salaamun qawlan min rabbir rahim nga takaw foofu nga defal téeméer encore nga continuer man am na beneen yoon Yacine si nga def loolu même si nga ñaan nit mu wax ma dama bëgg nga ñaan ma maam ouverture boobu moo gën a gaaw boobu day ànd ak farji jabaat da ngay jàng Yacine sak mumbin da nga ko mumbin yaa mumbin téeméer yaa fardu téeméer mumbin yaa fardu téeméer yaa salam téeméer da ngay dem jàngaate ñëw romb non mun ngaa continuer du commencer sax benn yoon la bii nii sama bot bi benn yoon la dama fàtte nga continuer deuxième mumbin yaa mumbin téeméer après encore yaa shakur téeméer nga continuer encore yaa salam téeméer loolu ngay topp mais foofu fokke ma yegel la fi boko fokke mu àndal ak papier sinon boobu kon si nga même nit mu wax la ni ñaan ma ubbee ko si nga ñaan day ubbee ko kon yeneen mubin yi moom lan la loo ciy def chaque mubin téeméer waaw d'accord la xam naa mubin bi téeméer la mais da waata shakur après shakur yaa sawab les gens qui disent sabitu parce que les gens day sabi voilà am na yeneen day wax ko sabit am na day wax ko sawab deuxième troisième quatrième mubin waaw yaa sabur non est-ce que c'est pas yaa sabur yaa shakur shakur moo deuxième wax na shakur waaw nga shakur yaa Zaki c'est Zaki qui a fait yaa Khabir dedans Khadir Fatina de yaa Fadu yaa Jabar
non non Samadou ne pas du 4 mobile moo ci ne. waaw 4 7 plutôt autant pour moi. ara may indi leen voilà wax nga 7. waaw une précision. Pour le premier, quand vous faites matan ilahin moom laa gën a jàpp tur dama ko jàppoon tu le lire 100 fois waaw bi kiram wal juud tu le fais 100 fois en même temps tu continues à lire hein non je n'ai pas dit ça ça veut dire je t'avais dit même ila ramatan mina même jàngul alquran suba bala nga wax ko ci nit boobu day indi xaalis la sourate Yasin en arrivant ila rahmatan minna wa mata'an ila hin il fait 100 Allahumma salli ala al-mawsuf bil judi wa karami 100 il continue jusqu'à salamun qawlan min rabbir rahim voilà 100 voilà termine la sourate c'est ça que j'ai dit c'est bon hein bon moo nga def boo xëy suba bi laa ngay waxat nit waaw bala nga wax ak nit voilà il y a beaucoup de choses qui fait ça parce que si ça wax premier mu nekk si yàlla loolu da ngay ubbil de loolu day ubbil même kii encore yaa waxab xam nga si nga xool alquran la plupart yonent bi ñu jaar si ñu ñaan yàlla duñu wax ko yàlla risque ni de yàlla xabuli quand tu regardes dans le Coran yonent bi ñu jaar duñu wax ko yàlla risque ni kese day wax ko yàlla xabuli xabu la plupart moom moo risque xabu 196 chaque suba encore day indi xaalis yaa waxam 196 bala nga wax ko si nit essaye ko une semaine 196 yaa waxam parce que la plupart bala nga wax ko nit si nga wurdi yooyu day jox ko xaalis day jox ko ouverture mais nit du ñu xam parce que da nga am contact suba da nga am contact ak yàlla loolu moo tax ma jox leen benn exemple am na yeneen sene si nga fekk ko mu jàpp suba même si nga nuyu du ko ton parce que bala nga julli même astafurlah dama jox ko temps passé jox na astafurlah si position boobu une semaine loo soxla si yàlla astafurlah defal 777 matin bala nga wax ak nit may na la une semaine si gisul résultat si nga beaucoup auto si nga beaucoup terrain si nga beaucoup benn affaire bu gande d'ici une semaine tu auras le résultat hein la hawla wala quwwata il le fait encore comme ñun ñu nekk taalibi nit mu ñëw nee ne dama bëgg nga ñaanal ma o nekku fii fan la nekk mu nekk Europe mu nekku si sa wet wi la hawla wala quwwata illa billah ali azim defal ko 12000 si 12000 na woo gis na résultat le problème c'est ça que je dis toujours marabout du ñu liggéey loolu moo problème bi si ñu liggéey waxuma man damay wax ko nit toujours nit mu liggéey waxuma mais nit mu wax ko man marabout la après moom day wax xam ma loo def est-ce que tu sais que marabout parmi bi marabout mu mënu dund commerçant peut pas dund la personne yéen gis nga marabout ñu passé waxuma marabout mu tâtonné ou bien marabout xamul mais nit mu jàng alquran nga xam turu yàlla nga xamu yàlla pour man du munu wax ko alors du la nat alors day nat nit parce que alors ne ne yéen wax na leen yéen gën ngel ma mais du ma leen natu dina leen nat da ngay ñàkk mais toujours loolu ñàkk xam la basmala toogu nga defal ko 5000 dina la ubbi astafurlah c'est la même chose Fatiha junni dina la ubbi ma jox leen Fatiha nga woor une semaine nga woor une semaine suba defal Fatiha junni solatul Fatiha junni essayé ko une semaine
solatul fatiha junni fatiha junni fatiha kese fatiha du ubbe ko solatul fatiha du ubbe ko defal ko junni chaque suba nga defal une semaine tout ça là c'est ouverture voilà parce que chaque chose si nga defal une semaine da ngay jege yàlla ah loolu moo problème mais ñu bëgg am résultat mais du bëgg ñu defal jàmm yàlla sinon jàmm solatu kese ma jokkaleen solatu kese solatul umiyina day indi solatu tuningina yëpp solatu day may si nit ah surtout sallallahu ala Muhammad ma ñemal leen benn aywa boobu da ngay jokkaleen xaalis jël 5000 jël 5000 jàng ko solatu allahumma salli ala Muhammad wa sallim 12 fois ah nga ofu ko dem jox ki nga jox ko rek demal sango janaba ñëw toog dóor ko 12000 yaa 500000 ah loolu leer na damay romb de non reprenez damay romb de non reprenez ah maa ko solatu allahumma salli ala Muhammad wa sallim nga dóoru ko na ñëw si xaalis nga ofu 12 nga jàng ko 12000 si 5000 xaalis si 5000 yow xam nga si nga joko nit xam nga day tiit ah nga ñëw nga sango sa janaba nga julli nga le raka dóor ko 12000 solatu boobu xam nga solatu boobu daa foot allahumma salli ala Muhammad wa sallim dóor ko 12000 yaa 500000 laf cat man damay wax leen man ama secret de mais sama dund ko am naa ci biir alquran depuis que maa ngi fi musul naa jox leen tol sam xamuma ko musul naa jox leen tur diine xamuma ko parce que man xam naa comme Allah qaala wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i iza da'ani man boobu lay jàpp man bëgguma intermédiaire man direct ma jaarate ñun Yaasin nee na kii mu jàng Yaasin 41 fois si benn jotaay ah da nga am résultat mais si nit mu ñëw wax la kaay ñaanal ma du ko def mais si ñu defal mboolo gars yi day fàtte côté boobu si ñu mboolo pour jàng Yaasin keneen day jóg dem saw ou bien dem toilette yàqoon na de. Ah bon? Ok on n'a pas dit pour pas que kenn mu jóg kon buñ koy def kenn du jóg. kenn du jóg de Yaasin 41 fois kenn jógul. waaw kenn du wax. da ngay wax ko kay jóg laa wax jóg foofu dem feneen toog ah sinon da ngay jóg da ngay wax ko kay jàngi boobu wax la jóg laa wax. Non, pour parler avec quelqu'un, je veux dire. waaw y a ça aussi non non xam nga yéene man maa ko yéene Allah rek la ku nekk da ngay fekkee yàlla secret da ngay yéene même man ni nga jox ko ma secret nga wax ko ma util parfum bi util garab bi ah man su ma am jot soxoluma loolu man turu yàlla moo ci kaw yëpp mais yow nga bindi turu yàlla ah alquran nga ko du jox ko fekk nga indi parfum c'est que bàyyi turu yàlla moo mun complété mais loolu dama ko ku nekk am na gëm-gëmam ku nekk am na yéenem loolu moo sama problème. Tu avais dit tout à l'heure. En se levant le matin, avant de parler à quelqu'un, tu lis la sourate Yaasin. Mais j'ai dit. Sans parler. Mais attends, explique-moi. C'est ça que tu avais dit. Moi aussi, je vous dis que si tu t'assois une seule place, tu lis la sourate Yaasin 41 fois, sans parler avec quelqu'un, je dis. Moi, on m'a appris ça comme ça. Voilà. Toi, on t'a appris ça comme ça. Moi, on m'a appris, faut pas te lever. Ça on n'en disconvient pas. Voilà. Il ne faut pas confondre lire et parler. Oh. Quand vous êtes en train de travailler, vous êtes en train de lire le Coran. Ce n'est pas la même chose. Par exemple, tu lis le Coran, tu peux discuter avec lui. Non, attends, discuter. Mais ça, discuter, là, c'est discuter, beaucoup. Non, c'est que moi, on soit obligé de répondre. Non, parce que moi, c'est que Maham. Non, je sais. Non, c'est que man. Non, attends, parce que yo, si nga jàngal Quran, yow yaa ngi jàngi ci
mënul discuter mais il y a des choses faut que nga wax parce que nit mun naa nekk daa bokk ci ah ñëw na day laaj fan nga yem tu as plein droit de lui dire fii laa yem bon loolu moo tax ma ko waxu yaa différent mais jàngal Quran ak waataan bokkul ki mu jàngal Quran si mu waataan c'est que boobu jàngul ah c'est que oubien kooku concentré wul si yàlla parce que parce que yaa waxu nécessaire loolu moo tax ma ko jànguwuma si waxu jàng nañ ma kenn du jóg même si nga lire livre yi ñu commentaire si jàng Yaasin 41 fois naaw ko man jàngal ayatu Yaasin sans jóg mais du indi waxul bon loolu la wax ma ko ce que mu wax ko dëgg la parce que jàngi alquran jarul nga waxtaan bokkul ak waxtaan de voilà mais si yaa waxu nécessaire ah suñu saani saafara ci kaw da ngay jóg de voilà du position boobu lay wax mais macha allah tout cela c'est les ouvertures bon ah la sourate Yaasin là. Tu as dit après chaque moubine, il faut mettre le nom de Dieu parce qu'il y a 7 moubines. Voilà, il y a 7 moubines. Il y a le premier, c'est Faradou, je crois. Voilà. Tu sais que les noms que je t'ai dit là, c'est les noms là qu'on a dit, c'est les noms qui n'ont pas d'Asrat ou Fatiha. Les harfs qui n'ont pas d'Asrat ou Fatiha. Tu savais, je peux pas. J'avais ça dans la tête, mais je pense que j'ai oublié un peu quoi. Voilà. Mais j'ai ça. Est-ce que c'est pas Faradou? Voilà. Jabarou, Shakourou, Tawabou, voilà. Ensuite, il y a Khabir, il y a Zaki, c'est Zaki et Khabir qui fait la fin. Après Tawabou, il y a. Non, il y a Zahir, voilà. Ensuite Khabir. Voilà, Sawaboun, voilà. Ensuite Khabirou. Il y a Khabir, il y a Zaki. Voilà, il y a Fadou, il y a Shakour, il y a Sawab, il y a Zahir. Khabir et Zaki. Voilà. C'est bien les 7 ans. Voilà, c'est les 7 là que tu lis chaque moubine. 500. Loul. L'Onyan Yalla, de ngay gisse. Voilà. Même Rahman, Indina Bobu Kero, 129. 1100, non, 1129. 1129. Singa Djangé, Singa beaucoup côté Kalis, Ar-Rahman. Il y a 4 Rahman mu nekk Siratu Yaasin da ngay continuer si nga àggee benn Rahman da ngay taxaw da ngay def 1129 ah 1129 ya Rahman voilà il y a 4 Rahman tu dépasses tu continues encore nga àggee beneen encore nga defal ko 1129 defal ko nga ñaan yàlla si nga bugg mu fort de demander Siratu Mulk boole ko il y a 4 Rahman qui est dans Yaasin il y a 3 Allah ou bien 4 Allah 4 Allah mu aussi nombre bi mu nekk si Yaasin nombre boobu moo nekk Suratu Mulk da ngay xool même si nga xool da ngay gis y a 4 Rahman qui est dans Suratu Mulk y a 4 Rahman qui est dans Yaasin lire ko comme ça après nga boole ko si nga bu ko yokk nga boole ko Suratu Mulk si faut regarder quand tu arrives à la maison faut regarder y a 4 Rahman qui est dans Yaasin y a 4 Rahman qui est dans Suratu Mulk il y a 3 Allah ou bien 4 Allah encore qui est dedans. En tout cas, j'ai confondu entre 3 ou bien 4, mais c'est la même chose. Nombre bi mu nekk si Yaasin nombre boobu moo Suratu Mulk voilà loolu baax na voilà bon loolu la am tey pour jokkale inchallah comme commencé naa ñëw inchallah yow voilà chaque moubine il y a xam nga les noms là il a c'est venu maintenant Sabour Shakour Sawab Zahir Khabir et Zaki. Chaque moumine, tu fais 100. Voilà, tu fais ya moumine, tu fais 100, tu fais Nodier Bob. 100, ya salam 100. C'est ya Bob Benen Yon. Hein? Voilà, ça c'est matin, balanga gagne quoi. Denga dagi, après nga bolé quoi. Hein? Voilà. Oui. Non, il n'y a pas parlé. Moun nga parlé. Voilà, bi beaucoup. Non, avant de sortir. Voilà. Voilà. Voilà, salamat la. Voilà. Yaa ngi doog a ñëw. Mais après nga rattrapé ko ci kii bi. Si gars ñu may la voilà. Mais tu l'as fait en français? Voilà, bon, je vais faire en français maintenant. J'ai dit Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Pour avoir l'argent, ouverture. Tu lis ça,
450. Mais il y a la manière. Tu dis, Allazina qala lahum natu. Parce que quand tu dis les gens de faire le wud hasbunallahu wa ni'mal wakil, il attaque direct. Il fait à chaque fois, sans salat à la nabi, ça il combat. Allazina qala lahum nasu inna nasa kad jama'a lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu qui attaque 50. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil 50. Après, maintenant, tu fais 400. Après avoir fait 400, ça c'est la première position que j'ai donnée. Tu dis, Pankalabu bine ematin wa fadilin minallah, lam yamsasuhum su'un wa tabawu ridwanallah wallahu zul fadilin azim. 7 fois. Nasogo jang bini, ya Kafi, ya Azizu, ya Kawi, ya Latif. Tu le fais 450. C'est ça qui donne l'argent. Mais côté prothèse, j'ai dit, tu lis la même manière. Allazina qala lahum. Tu le fais, quand tu arrives au Hasbunallah, tu le fais 50. Hein? 50, bon, quand tu fais 50, tu t'arrêtes. Wa in yuridu an yaqidauka fa hasbuka Allah huwa alladhi ajaraka bin nasri wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim. Law anfaqta ma bainahum, hein? Surat Tauba, bon, Surat Tauba. Les hayas, ils sont dans les deux surahs. Surat Al-Muran, Allazina qala lahum, c'est Surat Al-Muran, bi Surat Tauba. Les hayas là, tu le lis 3 fois. Tu le lis 3 fois. Après, tu lis pas ça. Là, quand tu fais 50, tu lis 3 fois. Ça qui 100, tu lis Ayatullah. When you read an yakhdauka fa inna hasbuka Allah. Walladhi ajaraka bin nasri wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim. Law anfaqta ma bayna qulubihim Ayatul Suwadim. ما في الأرض جميعا ما أنفقت بين قلوبهم والله أنفق بينه إنه عزيز حكيم يا أيها النبي حسبك الله ومن تبعك من المؤمنين. Tu le fais 3. Mais quand tu fais pour le projet, tu sens que ton corps est lésé. Alors, les gens, est-ce que tu sais que moi j'ai vu ça dans un livre. Livre là, je suis parti acheter l'autre livre au marché Dakar. Quand je suis venu là, le gars m'a montré, le livre là est bon. J'ai dit non, je n'achète pas. Je ne suis pas venu pour ça. Je suis rentré à la maison. La nuit, on m'a dit, livre que tu as laissé là, pas aller acheter. Wallah, billah. C'est là que j'ai vu, j'ai vu dedans. Wallah. Moi, j'étais venu pour acheter l'autre livre. Le gars, il m'a dit, oh, ça là, c'est bon, j'ai ça à la maison. J'ai un peu regardé là. J'ai dit, non, je ne suis pas venu pour ça. Moi, je suis rentré à la maison. On m'a dit, le livre que tu as laissé là, voilà, acheter. Je viens acheter, j'ai vu, c'est là, c'est le café là que j'ai vu dedans. Je vais vous montrer, si je trouve dans mon portable là, je vais vous montrer le livre. Il parle sur Hasbunallah. Très bien, beaucoup de façons même. Parce que c'est ça, quand on fait des recherches, on trouve les choses. Bon, moi, quand j'ai fait, j'ai trouvé, j'ai vu. C'est bon? Voilà. C'est là que j'ai dit, ça, avant de sortir, tu fais ça, mais Bini, tu sais, il y a un marabout qui est au Mali là, c'est lui qui a donné ça. J'ai fait, je l'ai vu. Il s'appelle Konaté, il est très fort. Lui, il est très fort, il donne les bons secrets. Il ne triche pas. C'est lui qui a donné ça. Bon, quand j'ai fait, j'ai vu, ma barre est sinistre. Parce que moi, on dit, quand tu dis tu crois en mon Dieu, c'est que tu l'aimes là, il faut aimer, c'est que tu as essayé là. C'est lui qui a dit ça, avant de sortir. Mais quand tu fais, tu le vois. Le gars, il est très fort, il s'appelle Konaté. Lui-même, il donne si 101 noms de Yonan Tibi. Il donne ça à 150. Quand tu portes ça là, tu as l'argent. Le gars, c'est 201 là, 201 noms de Yonan Tibi. Il donne bague de ça. C'était un marabout qui est très fort. C'est lui qui a donné ça. Moi, je l'ai fait, je l'ai vu. Il dit, quand tu fais, avant de sortir, quand tu fais ça, comment ça, c'est à moi le donner. Tu fais ça, après, on va coller. C'est bon? Voilà, merci. Bon, merci, ça c'est pour aujourd'hui. Mais Inch'Allah, je vais commencer à venir. Toi, là, non, je vais venir même. Dans un an, là. Non, je vais essayer de passer tous les jeudis. Inch'Allah, c'est ça qui est mon souhait. Okay, merci beaucoup. Inch'Allah. Voilà. Merci. C'est bon, hein? Merci, mon Dieu. C'est bien, c'est gentil.